yeewu leen dikk na li yéene kaay yi xëye tey laa ñëw daal di leen koy jukki lu ubbil musunal bi yor yéene kaay la ñu koy daal di xëye mu xëyee nataalu njiital Pastef di Ousmane Sonko ci campagne législative ñu daal di door dëmb yéemo ak le 27 octobre 2024 fii ci Sénégal moom Ousmane Sonko yor yéene kaay yi dañoo xamal ne mu nga woon dëmb ca Thiès defar na fa meeting goo xamante ne nii maara dañ daal di ña ko teeru ci ay nit ñoo daal di bare lim nga foo ko natt takkuwaay ka daal dina koy wees kon daal moom dëmb Ousmane Sonko daal nay jax-jaxee réew mi ci wàllum politique ñoom ñooñee waa Barthélémy Dias ak ñooy Ousmane Sonko jàppante woon nañu de dina ci ñëw en tout cas nga yëg nga ñàkk a yëg moom Ousmane Sonko dëmb jaari na Thiès jaarti waawoon na ba ca Mboro te noonee na daal di def rek utali Kaolack tey gii ñu koy xaaral ci ay dëkk yu bëri fii ci diwaanu Sénégal ci wàllum campagne fas yéene doora li nga xamante ni nii rek mooy campagne yi fas yéene gagné législative 2024 pil yéene kay yi daal di ñaabari waat xoori Walf Quotidien ana la daal di xëy mu tegal la 4 photo maanaam ñeenti photo yi nataal ñu mel ni ñuy classante ku ne la ngay yekk sa moroom mu ngi mel ni xamee bañ bu ca daal di daanu rek tabigee ca dee ngay daf uppil ma yéene kay Barthélémy Dias sam sakadu Mamadou Mama Diop takku wàllu ak ki nga xamante ne nii mooy Amadou Ba ak Ousmane Sonko ku nekk daal yow yaa ngay classe sa moroom di wax loo xamante ne nii soo sañoon Sénégalais yi duñ ko votel Barthélémy Dias moom nee na ca Walf Quotidien Ousmane Sonko kat la narkat la to saa yu ngeen xoolee ba mu gagné li nga xamante ne nii mooy assemblée ruux nañu ak siiru Sonko mel ni ku yor big bu xonq taxawaayu correcteur di crise kile di Barthélémy Dias ak ñamu àndalay naataangoom ne ko hey déglu ma wax la yéen da ngeen laaj yéen ak seen coalition bi yéen ñi ànd yëpp da ngeen laaj maanaam doon na leen ak bombe atomique ku ci mel ni Anta Babacar Ngom waaw Aliou Sall kan ki li nga xamante ne nii daal moom mooy Barthélémy Dias Pape Djibril Fall yàgga baax nenu baxal Bougane Gueye Dany ca biir prison ba mu ne leen yéen ñi daal ku leen boole xam ne yéen dara ci wàllum politique xamu ngeen ko déedéet da ngeen di làmbaatu kese bu dee Amadou moom sonkalam ko daal di wax ak ñoom régime gi fi jóge woon ñoom ñëpp ñoo ko daal di déggandoo ci jaay goo xamante ni jaay nañ ko bien au Sénégalais lu ci mel ni rëbës waay ndaw Samba fa ñuy tëje nit ñëw Ousmane Sonko nee na Macky Sall jaayoon na ko waay ndaw Samba waa baax na en tout cas daal ku jaay hôpital suñu la waxee jaay na prison yow wax jooju war nga kaa mën a gëm lu monti nekk daal mooy Mamadou Mama Diop daal di wax nee na daal nguur gi fi nekk nii seen compétence jeex na maanaam li ñu mënoon daal fii la yem tokkataay laa ma tegal la amuguñu sax waay ndaw Samba en tout cas daal politicien yi waa ku ci nekk na ngay daase salamañ ba mu daal di ñëw rek nga fas yéene xëppal kaani sa morom lu yéene kay xëy Amadou Ba daal la mu daal di wax moo di bi le régime daal daa bëgg a def continuité te moom kay xanaa continuer ba wàllum garwaale la ca daal di jublu fantasiru ak lu mu mënti demee daal nañu xam ne moom Samba Ndiaye moom continuer nekk PCA waaye ndaw Samba tëjal ma daal di ubbi waat yéene kay xëy yéene kay le républicain xëy waat na taaluk Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak ki la nga xam ne mooy Barthélémy Dias est-ce que moom mën naa dem ba sauver li nga xamante ne nii mooy nguur gi waaye ñii ñoo neex ma ne est-ce que loolooy gënt la am ñoom seen bopp ñoo ko daal di bind en tout cas daal lu mu mënti nekk moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa dewul xàlloor ki ñuy xaar kay mu daal de sauver nguur gi bu dee sax sauver am na mooy Pastef Ousmane Sonko ki ñoñam am na ñeneen ñoo xamante ne daal dañoo leen fekki Malick Sall maanaam maître Malick Sall daal ak ñoo xamante ne ànd nañoo ak ñoom daal dañooy fekkee Pastef les patriotes en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yegg ñoom waa Kolda de pare nañu ngir jaxante loxo ak Ousmane Sonko ci élection législative le 17 octobre gii ñu daal di dégmal en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yegg coalition Pastef daal mu ngi gën di doxlu sax gën di rëy te day gën a avancé di gën a càppar laaj ubbil ma càppaacoli ji nga dugaat ci beneen etu yéene kaay yëg la kay ñu daal day yiir ana lan moo fa daal di xew liiral le soleil daal di xewaat nataalik juutal Pastef di Ousmane Sonko ak Amadou Ba ak Aliou Sall ñoom ñooñee daal ñu ne démb ku nekk ci ñoom daal da ngay fone sa bopp ca xar kanamu mbir ma daal di wone sa stratégie goo xamante ne daal da nga koy démarrer campagne législative 2024 yi bu dee Ousmane Sonko moom mu ngi woon ci ñaay geeg Cees ak la ko daal di weer Mboro ak Tiwaawoon daal di na fay jaar bu dee Amadou Ba ak ñu ñoom démb mu nga woon ca Géejawaay amal fag meeting goo xamante ne nii la mu fa daal di wax jukki lañ ko ci biir ëttu yéene kaay Le Soleil ne tabuma foofu de dinaa continuer tànnaañal wutali wa an samsekadu ak jama njëriñ tam ñu ngi woon ci biir Ndakaaru Barthélémy Dias alliance Mbarti Pape Djibril Fall alliance waa jaga baax way ndaw Samba Anta Babacar borom nen yeccu ji dëmb daal ñu ngi woon ci biir
biir Dakar wante nag bu doon bataille maanaam xeex moom Ousmane Sonko tën tane na koy gagné uppil ma l'Indépendant mu daal di xëyee nataal ak Ousmane Sonko maanaam moom daal daa leen di défilé leen te wër na leen taañaañal na leen nel duut sa borom nga tëgg bañ a tëgg ma daal di lay limal dem daal moom Ousmane Sonko fii ci biir Dakar la daal di démarré téere jee ca Thiès xam nga loolu long fa la way ndaw Samba caravane ba duuf ak tànk moom daal na kër Njaay loo ne la Sangalkam ak Daaru ak fan lu ci mel ni Tiwaawan ak Mboro ci noonu la daal de ñaabari utali Thiès daf ak meeting goo xamante ne nii la fa daal di nit wax naam ku fa daal di sànni mbatu mu daal di tàkk yéene kaay yëpp moom lañu xëyee ki yéene kaay yi xëyee mu mel ni kuy gëtt mooy Barthélémy Dias mu nekk tête de liste ànd sam kàddu yi moo Barthélémy Dias dem daal la mu waxte Dakar nee na leen daal nañ pare fas yéene ñaf-ñafal képp koo xamante ni ànd ñoo kew dul 17 ans lay ñaf-ñafal waay ndaw Samba li gént lan la rêve la en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yëg jamono goo xamante ne ñii ñoom ñu ngi campagne seenu xarit seenu àndandoo muy Bougane Gueye Dany alias nen sa baxal mu nga ca biir prison ba ak lu mën ci demee daal le 30 giri nañ ko atte xool bu xam ndax day sa kaso ga lay def wala moom day génn fas yéene dabaatal campagne yi kay dabaatal campagne yi mel ni daa am lu mu rete woon ca élection présidentielle 2024 ya mooy Anta Babacar liema sunal bi suusuwa moo ko daal di xëyee tëgg nataalam daf ko mook Amadou Ba moom Anta Babacar comme daal danay wax te tamit kalaas na fa mu daal de tàmbalee li nga xam te mooy campagne législative 2024 foofu ca Mbour moom Anta Babacar foofu la daal di kalaase way ndaw Samba waa ba ana lan la daal di wax moom daal nee na mu nga dànkaafu nee na daal nañu arrêté maanaam nañu arrêté li nga xamante ne mooy gestion chaotique moom Anta Babacar Ngom alliance tuuti borom tuuti waaw moo ko daal di wax de ay yéene kaay yee daal da leen tegloo ñu dikkaat ak yéen tout cas daal lu mu mën ci doon Amadou Ba mel ni koy feelu ci biir lang ji ñoom daal ñu nga yore seen micro ku nekk la ngay wax di koy yekk mu ngi mel ni katame maanaam soo bëggee dëgg-dëgg moom Amadou Ba la mu daal di wax mooy Ousmane Sonko ak ña mu daal di àndal dañuy wëndeelu mel ni ñu réer ak lu mu bonti demee moom Amadou Ba daal nay conjuguer le verbe traîner ñu ngay traîner waa baax na ki mel ni kuy traîner kay mooy rakku Macky Sall ñu gën kaa xam ci Aliou Sall moom daal nee na wuyaa yooyu ant na ak ki la nga xamante ni mooy Amadou Ba te lépp loo xamante ne nii def na ko mu jël ko ci ay mesures xam na la tax te tamit mu ngay rassuré ña ànd ak moom Aliou Sall l'Observateur am nataalam moom la daal di xëyee liiral ma journal bi wax na lu tax mu dem daal di fekki Amadou Ba kazalika noonu la waxee li tax muy jot ay menaces yu jóge ci frère am ga Macky Sall waaw te niki noonu tamit la ñaabaale expliqué waat maanaam mbiram fractimis ba way ndaw Samba en tout cas lu muy doon daal suñu 400 milliards duñu ko fàtte li ñu dul fàtteeti kay moom la point ak di daal di xëya moom Anta Babacar ak ñamu daan di àndal daal kon fi mu nekk nii ab combat la digganteem ak Ousmane Sonko maanaam sotaagu metti ji fukk ak ci kenn ak lu mënti demee daal ñu xam ne moom Ousmane Sonko mu ngay pare way ndaw Samba awa baax na du toll ci 68% ci ñoo xamante ne ñii ci Ousmane Sonko la ñu daal di kot ku ci maanaam fas yéene opposant ak moom rawatina ci élection législative yi ñu daal di dëgmal Anta Babacar Ngom neel benn ñaar ca Barthélémy Dias jar na bokkum ñetteel ba Pape Djibril Fall kiram ba ki la nga xam ne mooy Barthélémy Dias tête de liste ak keneen ku ci mel ni Bougane Gueye nenu baxal 150 Amadou Ba ca ginnaaw Aliou Sall ca ginnaaw Mame Goor borom jasaaka lycée ca ginnaaw mbir ya tagar naa si de ak lu mënti doon daal moom Samba Ndiaye mu ngi continuer nekk PCA waa baax na nenu baxal daal baax na ak lu mënti doon bokk yi foofu la ñu daal déggee bu leen fàtte ngeen abonné bës ko notification bi commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen gisee vidéo yi jaa ngeen jëf abonné leen